bu Zeyna màggee ba am jëkkër àddina di doog a commencé ci nuróo moom moo ko liggéey du man voilà et ça c'est important voilà honnêtement xaaruma si dara xaaruma ci billet d'avion xaaruma ci appartement xaaruma ci kër xaaruma ci njàngum xale bu ma defee mu def bu ma deful mu def non dama naan bu deful ma def moom parce que moom mooy njëkkee sax def te loolu la yàlla dogal mooy dëgg donc loolu ma ko ciy remercier parce que loolu moo am voilà merci waaw non li may wax ni du ma ci yokk du ma ci wàññi je ne vais dire que la vérité parce que dëgg la yàlla bi donc ma Viviane je te remercie pour li nga xam ne vraiment mel nga ko ci xam te du waxu naa fi du waxu leneen c'est la vérité léegi te dëgg moom mu la fekk rek dañ koy wax mu am solo donc Zeyna ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax sama xel dal na si yow parce que bëri na fii ay ndaw te loolu la yàlla dogal yu bëri ñu nekk ci métier yu bëri man xam naa bu doon tarfatal ay di sax am na lu ma def ci ñoom damay wax Adama que ni maa ngi fàttaliku bu Youssou Ndour joué woon cosaan bu ñu demee pâtisserie Medina moom day ñëw fëgg sama fenêtre sama vitre oto ma wàcce ko mu ne ma père la ngay jënd ma jox ko dugg ci pâtisserie bi jëndal ma ko indil ko tey jii moom laay may sama doom donc voilà c'est bon sama petit frère la et je sais que sama xel daal na te voilà yaakaar naa ni ñaan ñi leen ba tax na yow doo tardé billaay yow doo tanoo noonu billaay duma leen faale man de bakk naa la ginnaaw la Zeyna ñoo bokk yaay yee kuraadama bi way naa la di Zeyna ni leen loxo yi Zeyna